dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. moo tax boo demee ci téere boobu ñu naan muxaddamatul xidma dama koy digalaat sama mbokku talibé yi ñu di ci julli ci yonent bi di ci jàng di ko jàng di ko nafar bu baax di ko nafar boo demee ci dalaa'ilul xayraat téeméeri tur ak benn moo fa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ñëw ci muxaddamatul xidma sëñ Tuubaa def na ci 787 turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na lu ne 787 kon yonent bi li mu am ci ay tur bari na kooku nag julli ci moom du pertement déedéet du pertement de déedéet man de bu ma amoon lu may digal nit ñi dama leen di gën a xiir ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa xamoon ni julli ci yonent bi même fi ne nii boo nekkee naa fekk bëggoo yonent bi sax del julli ci moom rek sallallahu da ngay jekki-jekki sa xol bi di set nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo naan sallallahu ala muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ubbil nga sa bopp juróom-ñaar fukki bunti yërmande tëjal sa bopp juróom-ñaar fukki bunti balaa dee rek moo lay teree dugg àjjana te sunu borom dana la bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dana la bëgg képp ku baax dana la bëgg am naa fekk rek lay bañ. mais ndax mën nga ci jox ay lim ci salatu ala nabi mbaa salat al fatiha lim yoo xam ni ndax dinañu gën a bëgg Seydina Muhammad waaye sunu àddina it dina gën a jag ëllëg sunu bu ñu duggee bàmmeel sunu bàmmeel leer ëllëg taxawaay ba nga xam ne bisu tiitaange la ñu nekk ci wetu rasulullah rek ndax mën nga ñu ci jox lim yoo xam ni dana defar sunu lépp ci salatu ala nabi. allahumma salli ala ruuxi sayyidina Muhammad fil arwaax wa ala jasadihi fil ajsaad wa ala xabrihi fil xubuur benn salaatoo ngoog boo xam ne allahumma salli ala ruuxi sayyidina Muhammad fil arwaax ala ruuxi sayyidina Muhammadin fil arwaaxi wa ala jasadihi fil ajsaad wa ala jasadihi fil ajsaadi wa ala xabrihi fil xubuur wa ala xabrihi fil xubuur wa ala xabrihi fil xubuur ñu bari dañoo defee ni bàmmeel bi la déedéet la ilaaha illallah weesu na foofu lan la mooy kanzul kunuuz mooy lépp ndàmb yi trésor yi li nga xamante ni fa la yàlla sunu borom denc léppam dencukaay yi waaw nga xamante ni boo ko dee jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo deewee doo dem sawara boo ko xasee ba def junni yoon ci sa dund boo deewee doo dem sawara bu nit faatoo sax nga mu donte ab yéefar la nga yéene ko àjjana nga defal ko junni yoon sunu borom jéggal ko moom salaatu ala nabi bi nga wax léegi salaatu ala nabi bi ma wax léegi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim nit ki bu koy def 80 fois ajjuma sunu borom dana ko dimbali jéggal ko ay bakkaaru 200 ans allahu akbar bu dee ci guddi ajjuma nga ko def ñeenti téeméeri yoon suñu borom jéggal la bakkaaru ñeenti téeméeri at te képp koo xam ne yaa ngi saxal di def salaatul ummi yi 80 fois tàkkusaan di nga gis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. salaatul ummi mooy allahumma salli ala sayyidina muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam boobu boo koy def kañ boo koy def 92 wala 80 tàkkusaan waaye 92 boo ko saxalee di nga gis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam